خاص الخواص nga xamni ku koy jappé do bok ak sax nit nit manam di nga dem ben jamono di nga yekni yow mi may setan tay jappé ni mala wax di nga yekni amna lu soppi ku ci yow say martaba mi ngi yek xam nga boy raxas sa loxo ba sa tekku jara ya nga xol melo ndox mi mu delu ci lawnuhu bu fekke ya nga galax ndiko ta'muhu tiafka bi budé ya nga sarah ndiko ra'ihatuhu motax japp haqiqatan mi ngi tambali ci ba ngay raxas sa kanam ko sax boy raxas sa xar kanam amal yene ya nga raxas sa xol wa tahhir al qalb bat bobu la cheikh hadj mohammed mansour utiliser wa tahhir al qalb min haqd wa min hasad wa kull wasf damim bayna aqran boy raxas sa kanam jangal fatiha ñet yoon lo dugut yalla leral ko man mala wax li yalla day leral sey bir boy raxas sa loxon lay jor ba si cionch bi nga jang inna anzalnahu fi laylatil qadr ben yoon bo la xal loxo chamagn inna a'tainakal kawsar ben yon bari na ko nan la luma am mu dem do jaxle mukk ci sa wërseuk te yalla dina la may wirgu yaram yalla dina ar sa jëm ar sa yaram boy massa sa bop nga jang qul huwallahu ahad ñett yon yalla dina la may daraja ci kaw suuf te bari na luy xuccu yalla dina ko tek sa loxo boy massa sa nop nga jang wa ta'iyaha uznun wa'iyah ci alhaqatu malhaqatu lo deggati mokal ko yalla dalay ubbi ta do magete ci nax xol cheikh hadjar bassi daba ba ci manam fi akhir anfas hayatihi yalla daf ko may memoire mulay netali yo xam di fa tabarakallah waaw kis la wa ta'iyaha uzm wa'iya boy massa sa nop nga jang ay mi ngi nek ci suratul alhaqatu malhaqatu ma adraka malhaq wa ta'iyaha dina wattu li ma wax uzm wa'iya lo deggati mokal boy raxas sa tanku ndey jor ci jappi nga jangale khul anzura bil falah budé tanku gauche nga jang khul anzura bin nas ben yon waxuma nit japp la du ci liggey du ci seuf du ci kurus du ci dara ta sa tank sax boko tegon ci keur gu am liggey sa tank bu fay deug liggey bi du toj tellement ken dula meunal dara moy boy massa boy raxas tank ndey jor ci bit japp nga jangale falahi tanku chamagn khul anzura bin nas waxuma nit japp la ci liggey sa tank bobu keur boko tek bu amone liggey bi toj wala barab bu mu mënti doon ko koy di njàpp xasul xawas.